أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم خرجت يوم السبت الثامن عشر لخدمة المختار في شهر سفر bokk jullit yi bokk taalibe yi seen bokkum taalibe Moustapha Guèye taalibe Serigne Moustapha Massamba moo dellu siwaat di leen siyaare di balwaat ñëpp tey balwaat ñëpp tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ñu fas yéene ñëw ci waajtaayu màggal gi ci sunu juróom-ñaareelu waxtaan jëme ko ci jaar-jaari Cheikhul Khadim ci fi nga xam ne fi la jaar ba yeesalaat l'islam ji ba ñun ñëpp ñu mën koo jëriñoo fu fenn fu nekk ñu ko fay dund ci liberté goo xam ne moom moo na ko may xam ngeen ne tolloon nañ foofu ci Lambaréné waaye boobu yi ñu fi tollee tamit ñu ngi tolloon ci porte plainte boobu ko commandant cercle bi defoon te nga xam ne moo jiite woon dëkk ba bi ko sëriñ bi dóoree xaalis ba ci jëba ba mu tasaaroo mu di ko for gannaaw ba nag mu dem porte plainte ko bi mu ko porte plainte nag yàlla dogal ñu convoqué sëñ bi ci tribunalu militaire bi gën a mag ci Njole keroog bi sëriñ bi dem dafa dox waaye nag bañ àttee ba noppi dellusiwaat na bi mu dellusiwaatee it commandant ba dellusiwul léegi nag dëkk bi amatul commandant kuñ bëgg a nommer rek nga taxaw ne man de xalaatuma ko ba am ci koo xam ne yàlla dafa dogal mu ne moom ku ko nommer commandant dana ko nangu muy ki nga xam ne mooy rakki ma Abdouloo Fara Biram Loo mi ko jaxase woon ak tubaab bi bañ indi ko mu téléphoné rakk ji ne ko sëriñ baa ngi ñëw bu ñëwee foofu nag lépp loo man ci lu bon nanga ko def muy Duudu Ma Mbay Fara Biram Loo Duudu Ma Mbay Fara Biram Loo moom yi nag mi ngi nekkoon Port-Gentil ab administrateur civil la woon nekkoon douanier bi nga xamee ne nag wax nañ ko mu ne man buñ ma ko nomee danaa lijjanti mbiram ndax maa ngi mooma bokk dëkk Sénégal te waxoon nañ may mbiram it laata mu fi ñëw ñu daal di koy nomee commandant bi jiite Lambaréné mu daal di tàmbali nag di fitnaal sëñ bi fitna ju metti Père Renago mii nga xam ne moo ko nettali sëñ Saaloo wax na ne baayam moo ko nettali wala moom ci boppam it muy lu mu seere ci boobu yi ñu nomee commandant cercle bi mu nekk ci Lambaréné muy Duudu Ma Mbay Fara Biram Loo wax nañ nag fitna ju mu tegul sëñ bi amul daana ko baleloo daa ko rooseloo ay garab daa ko tuureloo poti sambri ngir lu ko naqari àggoon na ci sax ak satalaam da ci daan tuur ndox ak di ko jéem a def ci alxuraan ji ak fu sëñ bi teg alxuraan mu ñëw ne ko cas ak ñi nga xam ne moom mooy planton bi mu daan àndal daan jàppale sëñ bi ci di ko tànqal ndoxum mu jàppoo mu tere ko ak it li nga xam ne moom lañ ko daan fayit da ci daan comp di jox sëñ bi mu tere ko loola gis nga ne fam ca jaar waaye fitna jooju nga xam ne teg na ko nag ci at yu néew am na lum ko jural ndax bi mu naree torox dëgg te nar a alku benn bis dafa ànd ak planton bi dem di rëbbi ba mu demee la daal di jaawale rab bi nga xam ne mooy rabu àll bi jaawale ko planton bi daal di dóor bal planton bi mu faatu bi mu ñëwee lañ ko wàccee bi ñu ko wàccee nag dafa mujj dof di kënër yi mujj àgg na ci ndof gi day dem àll ba pare di ko jëfandikuwaat ndax àll ko goo xam ne si ak toroxtaangi goo xam ne si gaar na ko moom Duudu Ma Mbay Fara Biram Loo waaye bala ñuy avancé ci noonu yi nga xam ne ni la def ba faatu ñu jël ko yóbbu ko Guinée denc ko fa ba dëkk bi amatul commandant dañuy dikk ci yenn ci jaar-jaar yi fa sëñ ba jaar ak tubaab yi ndax gis ngeen ne tubaab yi benn bis jël nañ Serigne Touba
ak ñenn nag ci quartier gi ñoo xam ne toll nañ ci lim wax ne dañuy génn dëkk bi dem ci barab bu yàgg te sori waaye ñu duy ci am ndox nag loo xam ne dañ koy def seen bu yóbbal ngir di ci naan ak a sangu ba ñuy dellusiwaat man àggee ca barab boobee nag ndox mi nga xam ne moom la ñu baale woon wax nañ ne sëñ bi da daan def waxtu julli wu ne day jàpp moomu nag dënge giñ ko bëgg a dëngee tax am ca benn quartier bu wax ne yéen daal nii ngeen koy bàyyi rek muy jàppoo nii ndox mi nag bis bu jeexee léegi kon nan la ñuy def benn quartier dem wax ko ka nga xam ne mooy njiit la ñu daal di ko koy tere biñ ko teree mu bëgg a jàpp mi të daal di jël satala gi teg ko fi barab yàlla ja tàmbulee taw bu bari ba satala ga fees mu dem jàpp ci julli ba noppi taw ba tëseet ba nu ci jaaxlee nag ka ko jaxase woon daal di demaat ca commandant ba wax ko ne ko ah waaw léegi moom taw bi comme mi ngi dem te taxawul teenoo dem wax ko ne ko léegi mu jéem ñu ko dimbali ñaan mu taxaw wala mu jéem ñu ko tëyal léegi commandant bi gëdd ka ko wax ne ko nag na mujj tey nga dem wax ndax mënul ci taw bi dara waaye ñu dem ba mujj mu del si waxaat ko mu ne ko waaw nañ essayé jéem ko wax rek biñ dikkee ba wax ko lana leen xamu leen ne su ma neexoon fii ba saada taxaw taw bi du si lépp waaye mu daal di ñaan rek suñu borom dogal taw ba daal di taxaw loola dal na ko foofee nga xam ne mooy Lambaréné bokk na ci tamit ba tey li daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca foofee nga xam ne mooy wetu Kaaba ga ba mu fay julli te noonu ya bëggoon a jaar ci kawam jàll ba am ca ko wax ne waat naa ko ci Laata ak Uzza bu ma ko gisatee muy jël jéem bi di ko këppal fii danaa jël sama tànk bi teg ko ci doq gi loolee ba mu demee ba yàlla dogal mu gis yonent bi di julli mu daal di waaxu bëgg koo def loolee mu bëgg ba mu ko jubee rek la jekki-jekki arrière bu gaaw bi mu arrière nag ba nga xam ne yëf yi jàll nañu laaj ko la ne bi mu ko jubee rek la seen boroomi jëmm yoo xam ne si nañu mel jéggi na dayoo loolaa ko tiital te mooy waa ahlu badrin te yonent bi nee na su ma jegee woon rek su ma leen ko digalee danañ ko taxañ sànni ci àll loola it gaar na Serigne Touba foofu nga xam ne mooy Lambaréné ndax dem na bay julli ñu wër ko ne dañ ko bëgg a lor bi nga xamee ne yàlla dogal na ñu nas seeni pexe ba bëgg a ñëw ci lañ jaari jekki-jekki rek seen ci asamaan si ñoo xam ne ay jëmm lañ joy ñoo leen ëpp kàttan fuuf ëpp leen gànnaay waaye ñu jekki-jekki di arrière ba na mes am jàllee nag seen jiit woo leen ne leen lii ñu gis day képp ku ko nettali ci yéen ñii des na la rey loolu moom wax nañ ko ndax lii gàcce la ci ñoom tey fii jàllee na commandant bi woo sëriñ bi xamal ko ne ko waaw nun day daa mel ne yow day buñ la doon attaqué dafa mel ne am nga ñoo xam ne dañ lay jàppale loola nag bu ko waxee sëñ bi daal di koy wax ne ko lu mel nan fekk booba loolu lañ ko bëgg a laaj sëñ bi mel na lu ci xamul dara ne leen loolu nag lu mu doon noonu mu daal di koy ñu daal di leen koy leeral waaye am na ci laaj bu mu ko laaj xamal ko ne ko ndax bis dana ñëw yow da nga jàpp ne lii ñu la def mën ngaa fay ci ñun ndax ñoom tiitoon nañ mu ne ko boromu tool day ndaw de bu nekk ci tool doo ko laaj fu muy xëy dañ koy laaj borom tool bi su ma digaloon ci yéen ma fayu day danaa fayu waaye comme digaluma ko nag moom rek laa ciy déglu loola ti am na fa nga xam ne mooy Gabon wax nañ ne it jamono joojee ci 1898 wala jàpp 99 ci lañ fa indi Samori Touré mu ànd ak doomam ji ñuy wax Saranti Mouri ba mu ñëwee tamit ñu yóbbu ko ci benn dëkk ba ñuy wax Njole foofee lañ ko yóbbu daan ko fay pension 1200 lañ ko daan fay par weer
àndoon na it soxnaam ak doomam waaye sëñ bi moom mayuñu ko woon mu ànd ak kenn te bu ko sàkk woon am ko waaye nag lii xew ci jamono ji la ci doon sóoraale muy kenn ku nekk yaa ngi dund ci barkeem bi ba jàpp na yaay sëñ Tuubaa ba tax na lu la neex def lu la neex wax nit ñee topp la ca loola it la doon bañ ndax comme liggéeyam bi kenn du ci dara ba muy demit moom dong la woon bi mu dikkee ñëpp bokk ko su àndoon ak kenn it boo liggéeyee day daal di nekk ñaari sëñ Tuubaa ndax luñ ne sëñ Tuubaa ko def ñu ne bu du woon diw ko doon defal nangam te ni ko Cheikh Abdoulaye waxee ba muy ñaan kenn ko taxaw ci wetam naan ko amin amul woon kon liggéey bi moom dong la keneen deful tus loola nag tax moom képpit mu ñëw bi Samori Touré ñëwee nag ba yàlla dogal jamono joojee mu fa nekkee nag ba ñuy waaj ak 1900 ci jamono jooju la ko tawat gaar gu metti mu yónni doomam bi ñuy wax Sarank Mour yi ne ko demal ma ca Lambaréné ci Serigne Touba boo demee nga waxal ma ko ne ko jox naa ko sama bopp addina ak àllaaxira damaa toll nag ci jagadi ma bëggoon nag bis bu ma wàcceeb liggéey mu ñëw jullee si ma fii ndax damaa nekk prisonnier ba mënumaa ñëw bi Sarank Mour ñëwee fekk ko fi nga xam ne mooy ci garab gi mu nekkoon di bind ak jaamu yàlla mu nuyoog moom jox ko addiye ja daal di wax ak moom loola mu ko waxee nag mu xamal ko ne ko xanaa xamu ne sa baay la ko téyee ba mënta ñëw fii moo ma téye fii daal di koy defal ay ñaan wax ko ne ko boo demee boo ko fekkee faatu defal ko ca barab su fekkante ne faatoogul it bu faatoo na ngeen ko dencaale ak lii daal di koy ñaanal daal di koy jox maam àggee rek ndiir su néew la fa toog baayam daal di wàcc liggéey mu daal di jël ñaan googee ko sëñ bi jox ñu boole ko dugalaale ko ca barab ba wax nañ ne it benn bis li daroon Najaasi ca Égypte muy boobu fii yonent bi mag ñooñee gàddaayoon ba toll ci téeméer ak lu topp te Ousmane bokkoon ci ñu jóge Makka foofa ngir sonnal guñ sonal yonent bi ndax yonent bi digal leen nu gàddaay te ay soxna ak yëpp nekk ca ban demee buur ba Najaasi it daal leen di recevoir ñi nga xam ne ñoo ko doon toppit xëy bëggoon leen doon topp fekk ñu jël gaal ñoom it ñu daal di def délégation daal di yónnee ca Égypte ban ñëwee ci Égypte it biñ dikkee délégation boobu daal di wax ak buur ba xamal ko ne ko ñii kat dañoo lor waa dëkk ba tooñ leen bëgg fa andi lu mu xamul loolee tax nag ñu daw ñëw fii moo tax nu yabal nu ñuy tamit ñu ñëw daal di leen di bëgg wax ne leen ñii ay tooñkat lañ te bu leen bàyyi ci sa réew mii ñu nekk léegi it fekk na ñoom it ñu am benn porte-parole boo xam ne moom la ñuy wax Jaafaru Saadix moom moo doon porte-parole délégation boobee nga xam ne ñoo gàddaayoon te Ousmane bun Affan bokkoon ci Najaasi laaj ko ne ko lii mu wax nan la demee ak seen yónent boobu nu diineem ji mel mu leeral ko par point xamal ko ne ko ñii ci lëndëm lañ nekk dañoo fekk yàlla mi kenn ñu def ko ñetti yàlla ku ëpp doole nit wan ko lu waay mënal nit def ko yooyee lañ nekk nag ñu xajoowuñu ñun ñu topp ñu ne ñu bu ndoxataal ba yónent bi digal ñu ne ñu fii kat yow mi fi nekk ku yaatu nga te xajoo nga ku nekk mu yebal ñu ñuy ñëw fi bi mu noppee nag Jaafar Saab kii daal di wax Najaasi wax leen ne leen ñii jotewuñu ak yéen dara daal leen di wax ne leen bàyyi leen daal leen di jël en charge ñu toog yàlla dogal sax mu doxe ca tuub bi mu tuubee nag bañ dem ba jëmmi jamono ca Makkatal Mukarram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajale malaaka yëpp saxaaba yëpp ñu ñëw mu ne leen malaaka mi Jibril tàgge na ma ne Najaasi ca Égypte faatu na te Makka ak Égypte sore na kon ñëw leen ñu jullee ko mu daal di ànd ak ñooñe ñu jullee Najaasi Sëriñ Tuubaa tamit bi nga xamee ne Samori Touré wàcc na liggéey moom it noo ne dikkal yonent bi moo ko dikkal wax nañ ne dañoo toog rek benn yoor gis ko mu taxaw
di jullee ki nga xam ne mooy Najaasi kon li mu waxoon ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu zunnatahul garra wa inni ahmadu loolee gaar na Cheikhul Khadim waaye ba tey Cheikhul Khadim ma nga ci jafe-jafe yooyu ci Lambaréné ndax xam nga ne boobu yi mu signé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ko ne ko salaatu sitta bi matxi sitta taati i batta maati saay loolee ba mu ko waxee nag ba nga xam ne signé na contrat ba loolee it moo ko permettre fu mu mën di nekkit ñaar yooyu lay boole jaamu yàlla ak tagg yonent bi di jaamu yàlla boole tagg yonent bi di bind te addiya dawu ko fa fekk sarax dawu ko fa fekk lenn luñ koy dimbalee dawu ko fa fekk te bañ na ko sax ba dañ ko daan fay da ko daan sànni kon ban dimbal moo ko mën a aar foofu budul boobu yàlla te nit mënta ñàkk a lekk nit mënta ñàkk a son lu set nit mënta ñàkk a wax ak nit ñi te yooyu yëpp gis nañ ne gëru ko moom léppam da koo bàyyi ci yàlla foofu naan fa xultu asbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayral ilmi wa diini loola moo ko dikkal moom dafa wëkkirlu woon ci suñ borom tabaraka wa taala bàyyeeku léppam ba koor ga yi ko fa daan fekkit daf daan boole day woor ba ngoon du am lu mu doge day dagg ci cari garab yi rek muucu ba koor gi dog mu daal di ci génn loola tamit gis nga bu mu ko defee koor gi daana jeex te du am mburum koor mu génnee asaka loolu lépp gis nga ne daana ko gaar waaye la muy métti métti taxul mu bàyyi ko benn yoon teewu ko jaamu yàlla teewu ko di tagg Rasulullah te li muy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu guddi jotee day yeew ndigg li ba mu dëgër mu di ko yëkkati ci ay baxaru yu yéeme noonee la fa toppoo diirub juróomi at léegi nag dëkk bi comme amatul nag commandant kenn ki dóor na ko ba mu porte ko plainte kii it faatu na ba yàlla dogal ñu affecté ko léegi nag kuñ bëgg a nommer commandant ci jamono boobu daal nga ne yu man de lii moom du ma ci dugg ndax gis jaar-jaar yi léegi nag nit ñi tàmbali nag di ko wormaal te tumuraankeel ko moo taxoon ñu yóbbu ko fa loolee nag tax ñu ne kon léegi dañ ko fi jéem a jële yóbbu ko fi nga xam ne mooy Mayomba foofa moom buñ ko fa yóbboo dana fa yàgg te it sori na soriwaay boobu nit mënu faa dem te ñooña tamit xamuñu ko loola tax nag juróomi at yi mu def fii ci la 7 mars 1900 lañ ko indi fi nga xam ne mooy Mayomba waaye foofa it biñ ko fa indee moom andi nañ ko ci ay nit jox ko fa benn néeg ci ay labbe ndax lu bon nag am na fa néeg boppam fii nag ci taatu mango la nekk waaye day def bañ ko indee foofa it buñ ko soxlaa te jël ko indi buñ ca noppee daat fay delloo foofee foofa it def na fa ay jaloore yu mucc ayib ndax am na benn monseigneur bu jëkk a dugal diine chrétien ci 1900 wala 1871 ci Afrique monseigneur boobee dafa mujjoon dem ñu yóbbu ko boori Congo te jamono joojee nag nga xam ne andi nañ fa sëriñ bi yàlla dogal ñu indi ko fa ci la 7 mars 1900 téye ko fa ba noonu yi nga xam ne ni lañ ko attee wax ne dañ koy yóbbu fi nga xam ne mooy wiir kon sëñ bi def na fa ñaari at waaye jamono jooju nga xam ne nag Sëriñ Moustapha Lo ñëw na fi nga xam ne mooy Libreville Abdou Khadir Drama moomee nga xam ne moom la fa fekk doon ab ndar fekkante wu fa ak sëñ bi waaye nag moo ko nettali ci lu bari wax ne ko foofee ñu ko yóbbu nag am na ku ñu wax Andrea Diliga moo xam ne mag la te bañ fay indi sëñ ba fekk na ko fa waaye xam naa ne nag moom maga fa boo fa demee lépp dana la ko nettali
mu wax ne nag booba maa yomba moom dem fa jafe na lool ndax sëñ Cheikh Mbacke mas na faa ñëw wax na ne jéem na ba sonn ñu xamal ko ne ko fii mënoo faa dem ba daal mujj bàyyi loola mayi tamit bi ma ñëwee xamal nañ la ma foofu daal oto du fa dem train du fa dem avion noonu yëpp léegi nag kon say boo nga jéem koo bàyyi ndax nekkul na loo xam ne nii danga ko man waaye kam dalaloon wax na ne taalibe bépp maam Cheikh Anta bu mu nekkaloon doon xaritu commandant cercle bu Lambaréné ba mu dalee këram nag ba mu xamal ko ne ko yëf yi daal nekkul ne looy mën a dem la benn bis nag mu ñëw ne ko daal bu ma sañoon nga ñëw ci sama kilifa gii nga ñaanal ko ndax baax na ci man lool mu ne ko demal rek boo demee kon heure bu bëggee rek ñu ñëw ba mu ñëwee mu wax ko ne ko léegi jëlal naa la audience nee na mën nañoo dem nee na bi ñu àndee yëpp ba agsi ba mu waxtaan ak moom ba noppi la ko xamaloon ne ko lu doon say tànk mu ne ko man kat dama doon topp sama jéegooy maam Cheikhul Khadim ndax déggoon naa indi nañ ko fii ma topp ko ba fii nag léegi ñu ne day dem maa yomba te maa yomba nag laa bëggoon a jàll waaye wax nañ ne ma daal moom neexut a dem loolu nag tax na mu tiis ma lool daal ma ñëw fii ba topp lii ba ak si fii te mënumaa dem foofu nee na commandant bi daat koy xamal nag ne ko foofa de man am na sama benn xaritu tubaab bu fay dem waaye nag semaine bu ne benn yoon la fay dem ndax dafa am ay chantier yu mu fa am di ko xooli hélicoptère it la yor xam naa daal danaa waxtaan ak moom bu dikkee su fekkante ne mën na laa yóbbu danaa ko wax jëmm ji mu ñëw wax la ko nee na ma kon de baax na nee na bi tubaab bi ñëwee ba wax ko la ne ko mën naa koo yóbbu waaye daf may fay lu toll ci 30,000 wala lu ko ëpp loolu la may fay bu ma ko yóbboo yi du ma ko mën a indiwaat ci saas ndax li may yóbbu ci ab li may peese lu toll noonu lay indiwaat te avion bi du ko attan te léegi yëpp ay moo ki bagaasam bu ëppee 70 kilos du ma ko mën a yóbbu waaye nee na bi mu ñëwee nag woo ko wax ko loolu ne ko 40,000 francs nag nee na nga koy fay boo demee ci bis bi doo ñëw ci bis bi nee na tamit yaag sa bagage bi ngeen ëppee 70 kilos du la mën a yóbbu kon xam naa foofu la ñuy taxawandi ba ñëw ci juróom-ñetteelu kaset bi su ko defee ñu ñëw mën a mottali loolu jërë ngeen jëf